Buenas tardes. Depende de la hora que estás viendo este video. Hoy vamos a ver tres verbos, más o menos tres verbos, que son muy importantes en español. Primero, el verbo ser. El verbo ser. moo xam ni tey dinañ xool ñetti verbe yoo xam ni yu am solo la ci espagnol. Voilà, bokk na ci booy débuter espagnol yi war a njëkk xam. Voilà, bëgguma nag ñuy wax espagnol kaaje bi ko xam bëgg ñuy wax espagnol normal. Voilà, moo tax ñu def genre vidéo bi. Voilà, premièrement dañuy dem ci verbe ser. Verbe ser moom bu ñu ko doon tekki bu gën a leer te gën a simple lañ naan la loo xam ne nekk na ba pare te dootul dañ mukk. Voilà, nekk na ba pare te dootul dañ mukk noonu nga koy jàppe. Voilà, par exemple man sénégalais la man Sénégal laa jóge Sénégal laa dëkk loolu du mas a dañ ci àdduna ak lu mu mënti def tamit du mas a dañ. Man sénégalais laa yow sénégalais nga ak loo mënti def loo foo mënti dem du mas a changé. Voilà, yo soy negro man der bu ñuul laa yor mënumaa def dara tey ba nekk tubaab. Voilà, loolu nekk na dootul de par exemple tey bu mu doon wax man sénégalais laa dootul mas a dañ comme ni ko waxee damay wax yo soy sénégalais. Yo soy sénégalais. Voilà, fii nag bu leen fi def ay baar ci kaw ndax espagnol du def ay baar quoi bu doon français di def ay kii. bu fekkee yow sénégalais nga te bëgg lay wax yow sénégalais nga dama lay wax tú eres yow sénégalais nga dem ci yokkaat sénégalais tú eres sénégalais wala yow la rek dama lay wax tú eres yow la. moom ku góor gi moom la Moodu waaye wax él es Moodu ko jigéen ki Aram la damay wax ella es Aram. Ella es Aram moom la Aram ko jigéen ki. Voilà, ñu def benn récapitulatif bu ndaw rek. Jo mooy man yow mooy tu el ku góor gi ngay wax el ku jigéen gi nga wax ella. Voilà, koo xam ne dama koy wan ci dama koy wax ne ko par exemple usted koo xam ne ngay wan cër. Usted es el jefe ndax yow yaay chef bi. Usted es el jefe ndax yow yaay chef bi. Usted ñun damay wax ñun la ñun ay sénégalais wala ñun la rek. Nosotros somos senegaleses. Por ejemplo, nosotros somos ñun la yéen la damay wax vosotros sois yéen la. ñoom ñu góor ñi ñoom la damay wax ellos ellos son ñu jigéen ñi ñoom la ellas son ñoom la ñu jigéen ñi ñoom la ellas son. Voilà, hermanas ñoom ay mag ak rakk lañ. ellas son hermanas ñoom ay mag ak rakk lañ. kon li nga war a comprendre ci verbe ser dañ koy utiliser loo xam ni du mas a deñ. man la damay wax yo soy man la. par exemple ñu la day doon de eres boo xoolee di doon de eres fii lay jógee eres yooyu lañ indi di doon de eres fan nga jógee nga ne yo soy Sénégal yo soy de Sénégal wala yo soy sénégalais. Voilà, bu ñu nee di doon de eres bul wax yo soy de Sénégal de sénégalais bul wax loolu kenn du wax yo soy de sénégalais non.
man sénégalais da ngay wax yo soy de Sénégal wala yo soy sénégalais voilà ñaar yooyu lañ mën utiliser yo soy de Sénégal man waa Sénégal laa wala Sénégal laa jóge yo soy sénégalais man sénégalais la waaw ban di jaax seen ñaar yooyu te doon RS fii la jógee bu la la tam fii nii ku góor moom la ngay wax LS LS moom la ku jigéen Eja S moom la ñun la damay wax nosotros somos ñun la yéen la damay wax vosotros sois ñoom ñu góor ñi ñoom la ellos son ñoom ñu jigéen ñi ñoom la ellas son kon verbe ser leer na lii mooy verbe ser en presente indicativo maanaam ci présent ci li ñu nekk waaw dinañ ñëw ci lu passé ak lu ñëwagul yooyu yëpp nañ ci ñëw incha allah mais nañ jéem a jàpp li nga xam ne loolu ñu ci ñëwaat. Vamos, seguimos en el verbo estar. El verbo estar. Estar tamit day tekki lu nekk waaye tamit dafa am lu ko wóotale ak verbe bi ñu jógee léegi bu dee estar dañ koy utiliser loo xam ni c'est puede cambiar maanaam lu mën a changer la man damaa kontaan xam nga mën naa kontaan léegi après ma daal di mer. mën naa kontaan léegi ma daal di mer loolu day cambiar foofu damay utiliser verbe estar maa ngi ci kër gi mën naa jóge ci kër gi dem ci parc bi loolu damay utiliser verbe estar mooy loo xam ni c'est puede cambiar lu mën a changer voilà léegi yaakaar naa foofu leer na moom mu ngi ci waañ bi mën na jóge ci waañ bi dem ci néeg bi mën na cambiar foofu la ñuy utiliser verbe estar voilà bu fekkee man maa ngi may wax joo estoy maa ngi mën naa ci teg fi ma nekk en casa por ejemplo en casa ci kër gi wala estoy contento damaa kontaan estoy enfermo damaa feebar bu dee góor estoy enferma bu dee jigéen damaa feebar voilà estoy contento damaa kontaan bu dee góor estoy contenta damaa kontaan bu dee jigéen voilà moom moo ngi ci yow yaa ngi ci waaj bi dama lay wax tú estás en la cocina tú estás yow yaa ngi si dama wax tú estás ku góor ki mu ngi fi wala ku góor ki ku jigéen ki ku góor ki mooy el ku jigéen ki ella mu ngi fi ñoom ñaar ñoo bokk nañu liggéey mu ngi fi di la wax está moom mu ngi fi wala mu ngi ci bitti está afuera por ejemplo fuera está afuera ku góor ki ku jigéen bi mu ngi ci bitti ñoom bokk nañu leen di jëfandikoo dañuy wax está rek ñoo ko bokkale ñun ñoo ngi ci kër gi nosotros estamos ñun ñoo ngi fii wala ñoo ngi fële yëpp estar la ñuy utiliser estamos ñun ñoo ngi ci kër gi nosotros estamos en casa estamos en el parque ñoo ngi ci parque bi estamos en la playa ñoo ngi ci tefes gi vosotros yéen a ngi fii vosotros aquí vosotros estáis en el parque nga teg ci wala estáis contentos da ngeen a kontaan waaw yooyu yëpp ñoom ñu góor ñi ellos ñoom ñu góor ñi bu dee ñaar jëm kaw ñoom ñu góor ñi ngay wax ellos ñu jigéen ñi nga wax ellas ñu jigéen ñi fi nekkul wala ñu bari ñaar rek jëm kaw ellas están en la casa están mooy ñoo ngi ci ñoom ñu góor ñi ellos ñoo ñu jigéen ñi ellas están en casa ñoo ko bokkal están en casa ñu ngi ci kër gi voilà lii mooy verbe estar kon yaakaar naa estar ak ser moom lu ci waxaat incha allah lii mooy nekk dernière vidéo bu ñu ci waxee voilà vamos seguimos el verbo tener tener mooy am
mën nañ ko tekki am li nga xam ne am nga ko wala am en général. voilà am mooy teneer. man am naa benn téléphone, man am naa benn xaj, man am naa benn vélo, man am naa fukki at ak ñaar, man am naa ñaari mag ñaari rakk, yooyu yëpp teneer ñu utilisé. man am naa rek damay wax joo tengo man am na, mais li ma am nag dama ko ci war a teg bu dee damay wax bu jub. voilà man naa ci teg un téléfono am naa benn téléphone. voilà yow am nga tú tienes yow am nga. am na ñuy wax nag tienes c'est un poco raro. voilà li gën daal li ma lay digal mooy booy waxal tienes, maanaam waxal yëpp tienes waxal yëpp bul wax tienes. est-ce que un poco raro quoi maanaam lu neexul la laa mën a wax ko. tú tienes dos hermanos moo ci dëgg li nga xam ne moom nga am. li nga am quoi am bi nga am yow dos hermanos mun ko góor gi may wax el, ku jigéen ñi ma wax ella. am na may wax tiene moom am na moo xam ko góor la wala ko jigéen ñoo ko bokkale. am na tiene el tiene ku góor ki am na, ella tiene ku jigéen ki am na. ñun am nañu damay wax nosotros tenemos, ñun am nañu tenemos, ñun am nañu. yéen am ngeen ma wax daal vosotros tenéis, yéen am ngeen tenéis, yéen am ngeen. voilà ñu góor ñi ma wax ellos, ñu jigéen ñi ma wax ellas. am nañu ma wax rek daal ñoom ñu ko bokkal. tienen voilà el verbo nen léegi lañ indi verbe nen ci espagnol. huevos ellos tienen huevos, ñoom am nañu ay nen. ellas tienen huevos, ñoom jigéen ñi am nañu ay nen. voilà lii mooy verbe tener. par exemple bu la wax ne am naa ñaar fukki at mën naa ñëw fii rek ma daal di dindi complémentaire. lii mooy maanaam li ci war a teg li nga am. waaw li nga am loolu la ci teg mooy complémento. voilà am naa ñaar fukki damay wax yo tengo 20 años, yo tengo 20 años. voilà am naa ñaari gel ma daal di dindiwaat lii tengo 2 novias, am naa ñaari gel. voilà boo xoolee ni ngi koy defee lii boo ko mënee boo xamee lii nii lii boo ko xamee maanaam li ci teg rek ci teg rek yokk dara rek nga si yokk. voilà loolu la ñuy utiliser vers loolu mooy conjugation. voilà lii moo ci am solo li ci des ay mots rek loo ciy teg. voilà maa ngi leen di ngeen ma verbe haber di ma laaj verbe haber moom tamit day tekki am mais ci présent ci li ñu nekk benn mot rek laa xam ci buñ koy utiliser mooy tener. ñii dañ koy haber bokkul tamit ak haber bi. haber bi ñaari moo la. haber bi verbe la. haber bi ñaari kii la ñaari place. haber bii mooy ma xool par exemple boobu nga xool dara haber ma xool mais bii ñëwuñ ci haber bi nga xam ne moom moom verbe tener ñoo xaw a kii ñoo bokk lu ñu tekki. mais haber bii mënul dem moom dong wala bu dee ci présent fi mu am fu muy dem mooy ay seulement ay laa xam ci présent. voilà ay algo es un estimado de la mesa. hay algo que sucede. am na lu xew. ay mooy am na.
aay rek ay algo am na dara mais bu leen ci présente loolu rek laa ci mais bu fekkee ci passado mën nañ ko utiliser voilà ci passado maanaam ci lu jàlloo nag wala lu ñëwagul mën nañ utiliser affaire mais ñëwaguñ ci dañ leen a gën a wax rek maanaam li muy jot ak li ñu wax voilà. ay ci donc vidéo bi tey foofu lañ koy yemale voilà bu dee bëgg nga ñëw topp ci vidéo yi mën ngaa abonné ci chaîne bi pour defaat tes commentaire boo amee ay prégunta ay laaj mën nga kaa def ci commentaire yi ñu gën ci indi lettre ay leeral donc ñoo ngi leen jox dig daje ci beneen vidéo. Muchas gracias a todos. Que vayáis muy bien. Que os vayáis muy bien.